Gambian boys, and Gambian chicken, you get a name. Gambian girls, you get a name. Let's go. Because you know what you're saying, because Gambian chicken, you know, the neighbor, you're so guinea a guy come in a relationship, Monica's indicating a guinea guy, neighbor, you're a spend, and you talk the law. Because Lulu, I'm reason, Lulu, money got in name. Lurek Mata. Ah, Lulu, a clan. Well, how my enemy, because one of them are your enemy. But I'm a Lulas here. Why, you're not just Sajaha Halis. No, I'm both my relationship. Leglan nga ha mere gari nek ah dam ko de ak janga boy luma la bugate moy gamen jigeni ak gamen gori ñan ñoo gina nay gene xaliss ñu gina nay waaw ñu gina nay boy lolu ci biti la fanandi boy ah boy la di lu tax ne boy la ah so wéré host presenté ok taxi driver en fi ya ñu laaj la presenté bi comme boy ak chebe kamo gina jël tantre pangal mo waxe dafa nek chebe ba fo wow. And another thing. Chebe lu mo sensi bo wamba? Yeah. Ba pako ko sensi bo wamba. If you are your soul sa chebe ya ko re jenda boy. So kai so regra bo wahne legi yo sa chebe mo re jenda sere. Ah sometimes, yeah. Sometimes. Yeah. So you kon na bo wahne musa jo sa chebe ko ngana ko am boy. 5000 mi ngini wala 10000 mi ngini dama ko shopping. 5000 dire bo diga ne yalla mom 5000 musmo ko johe na duma fen. Waye. Sa chebe musa jo 5000 wala 10000 mi ngini dama ko shopping. No. Bo fo bari di boy. Nyara mere jo dere bo segere la bo segere bayram belo la nak belo ha ay why you cool ay thanks man dere bro yo baba man la ma chaba be na status gañu complain ha ma ban chebela mine ñun boy du ndeyewu gamian galsi dina ay badé la fa jossé ñu pose gay rasu gay te fokh na ko do la ci wa man ala ñom jigéni mu ñu ñoyobu ñu am sun bofa so la nga fokh boy ak jigéni ñu gëna nay ah boy, that's not it. Boy, I'm going to complain. Boy, that's not Vanessa. Start with Simon. No, Vanessa. So, don't you just say, don't you just say, do you have a bad idea? I'm going to shop in. No, I'm not. Boy, I'm a student. Start with my receipt salary. I'm a student. I'm a student. Hey, what's up? You can call your pass or your lunch. I'm a free pass. Come here. School is my school. I'm going to go. Yeah, I'm going to go. So sometimes lunch bisa dam ko de bunka set do sama waje ñung fi ak notra mama di way boy lañ ma de oy boy yeah ok luma la bëgga té moy gamen goori ak gamen jigeni ñoo gina nay am cipe yi mo cipe ñoo gina nay gina xaliss wa sa ye do tanga lolu ah cause dañu am xaliss am nga naka di laté boy xaliss am nga pour def yenen ak yenen yo sam nga jaru sama explain man ka xama dara def lu do dal yeah yeah nga on xama dara ñen ñu gëna day yeah chepe so ay ranga ni jox sa jaxa bi xalis ah yo xam nga mom time to time yeah man xama dara de yaay tafa yo xam nga man xama yeah wa bu ma dugal wa okay ranga jox sa jaxa bi xalis yeah ñana ko de jox ah pour me shopping na fa no man musuma yewu chepe shopping no Why do you have to do this? No, I pass no. Yeah. What's your name? Yeah. So, what do you want to do? Because you are not going to get Halis. You are not going to get Halis. Why do you want to get Halis? Because you are not going to get Halis. Yeah, I'm going to I'm going to get a pass. Mun ma wax every time no okay derejef thank you oh well dina wax goor ñu gina nay nak yeah goor ñu gina nay yeah because boys dañ dé bëgg spend especially so len suñu amé ndo nga bëgg invite ndo bi ndo bi so lay dem ci beach bi wala restaurant no boy ak cirque de camba man nu la wax def nak yeah ak cirque nga nando nga do sa do yeah man so yo ko lé restaurant té nga so yo diga yo mo mbé ak ya gina nay boy gamé no wa gina so wagnane ñu ñew ke ñu nando life goes on man ay dio si yo ñu gëna nay boy la wala jigen mon dama wane jigen ya gëna nay la motanga jigen la ko so goori so gise gam la gay nayu ña kon goori duñu gis ku jark bu ñom ñu gina gay amba mon jigen dafa leena gay ñu am ba paré kon dañu man duma spend ci ko goor amba lu moy nay nak mon goor gise ko jart dafa spend mo so ma gise ndo bu ko jart ma spend baaw bari
so you like jaha yone kali yone kolon yeah kare jo ga hal ngani kare to kare tok ngani ngani jaha bina ba 10000 mini wala 1000 dasi mini da manga shopping no sama jaha fa lo sama jaha pasta go na ngojel sir de wala no mom ni suma ba hamba sama mom ni sa ba no mom lo la wala ka ara yo lo yes nga hamba badiga re tam ko surprise me ko credit hamba you know badiga yeah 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 emulation ande yeah shout out to you man yo sama extra leg nak as extra jara mi prepare leg jaha namba ara are wata time on boy Gamen guri a gamen jigeni ñu ñu gëna nay lo tough question la like anyway tough question la yeah why try rek why man suma gis gis mo eh sa gis gis yes xam nga nay jafalo wuñ ko comme like pour mu nekk comme like ben chère la nekk like guri ñu wara nay o jigeen ñu wara nay man luma mëna lum comme numa mëna wax dala lu ak luma gis moy lay gino nay mom nekut gor kesse mo nay jigen sa dafa am ñu nay dafa am gor ñu nay so ñepa nay dal so do mëna wax ne comme gor yi rek ñoo nay nekuma di falal gor yi nak te jigen yi tamit nekuma di len comme 10 o lifin ni xam nga rek moy lolu gosma mo kay moy lolu xam nga waye nak nay mom nekut gor rek mo nay gisna jigen ñu nay gisna gor yu nay yeen lu yalla musul nak ci gor yu nay nak yena min sa dafa min yow gor yi gor yi nga jare ñoo gëna nay no xam nga man gor la so suma wax lu bëre bëre ci gor yi la wara bees understand nga yes because gor man gor la so gor la wara gëna mëna xam nañ jigen waaw man luma xam mënuma xam jigen nunu way xam na nak jigen mo am na ñu nay understand nga yes ci gor yi la opp you know why no mënuma wax ne ci gor yi la opp way mané yeen la yalla musal comme gor bu wara nay dal gor ta bu nay nak diga man gis na way bari wut nak you know so jigen ni tamit same thing you know yeah great thanks man okay ñu fi ak suñu anti notre ali jettu ndaw ah luñ la bëggalaté moy gor yi gambé ni ak jigen ni gambé ñu ñu gëna nay nay gëna xaliss fi jigen ñay gëna xaliss di ni ñu nango liggéey ah gor yi tam ñi liggéey de ah fi jigen ñay liggéey boko bëggé xamna débal bori tanjé nga sét fo la ñoo jog di liggéey wengon ño fi nango liggéey motax ño am xaliss ku nango liggéey rek am xaliss wa sa xala sa gis gis gor yi ñu gëna nay gor yi kay wax ma lan nay roma nañ nay ñom roma lañ fofu di dem né na mané dé ah ñom né na mané dé roma lañ ñay jigé ñako yor gaamé jigé ñako yor yalla li yalla fal jaama amin way amin yo ka jaama suñu réew mi amin amin way barké salatu fatiha barké bay ak bayam amin jërëjëf wa ba na rifanti gamen gori ak gamen jigé ñi ñu gëna nay hé xamna gori gori lu nga né gori la ah gori dé ah la mo nga né gori la wañ ah lima gis gay mom gori parce que xam nga yene gori pour mo baye jox jigen lolou mo feka yene defa am du nangu jox way yene defa amul defa buga jox way yene waxuma gori yeb de tam yene gori la wax waxuma gori yeb ah yene gori nga aha okay leer na ko jerejeuf aha jerejeuf thanks all right so guys chama ngeen ñoo gina wone ñoo gina ne ñu ñine gamen gori la ñu ñine jigen la so way comment dam li ngeen wax ma ñoo gina ne jigen la wala gori la anyway this is the end of the video make sure you like the video subscribe if you haven't subscribed yet turn on the bell notification every time I upload a new video and it's about Black Max and I'm out peace hey suma rakabul mayak malegina gaufu yo correct me jenny